أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. سدد لساني نوير جناني سف أماني وسد براي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaara, noo ngi leen di balu àq, noo ngi leen di baal, waaye noo ngi ñaan buur bi subhanahu wa taala mu boole nu jéggal te defal nu tawfeex ci barkeb Sëriñ Tuuba. nuy am mbégte bu baax a baax ci teewaat ak yéen ci seen émission bii ngeen baaxoo ànd ak ñun fii Daaray Mboro, waaye ci site bii di Daara J TV Mboro. ngeen ko daan ànd ak seen mbokk Serigne Abdul Xaadir Jenn Mboro. ñuy jaajëfal bu baax a baax mbooleem ñi nga xam ni ñooy topp jataay yi nga xam ni mooy faral di jàll ci Daara J TV Mboro. di nuyu ak di siyaara bu baax a baax kilifa ak daara ji mooy Cheikh Abdou Salam Jenn. ñaan buur bi subhanahu wa taala gën koo dëbb kàttan, yokk fan weeg weer gi bali mu naar ngir liggéeyal ko maa mu am ci lu kay njottam ci barki Seexul Xadiim. di siyaar bu baax a baax mbooleem dongay daara yi nga xam ni ñoo nekk fi daara ji ñëpp, bu ñu ci tuddee techniciens yi ni jàkkaar lool muy Aseynu Fall wala Xaadim Fall, day mel ni dañuy yóbbaale ñëpp sama ñaari faale ni. kon boo ko defee day mel ni xam naa laf bi nga xam ne moom lañ doon faral di ànd ak yéen ci fan yi weesu nga xam ne ci jàll ak ji ko jiitu muy lu jëm ci wàllum tabaski. yaakaar naa ñëwoon nañu ak yéen ci fàttali tuuti rek lan mooy sabab si, waaye andi woon tuuti ci maanaam ñi nga xam ni ñoo ko war a génne wala kim war ak kim wàcc, waaye ñu ñëw ci lan lañ ko war a ci yan lañ ko war a génne. yooyu mu doonoon ci xeeti juri kër yi ñu andi woon ci muy gàtt yi, ñu leeraloon ko muy xar ak bëy ak nag ak giléem, waaye yan sikk mooy am ci ñoom ba tax duñ leen mën a tabaskee ñëwoon nañ ci, waaye nan lañ koy rende itam ñëwoon nañ ci. kon bu ko dee day mel ni am ñaari laaj yu bokki doon laaj ñu bëggoon cee def ak leeral, muy xam naa ñëwoon nañ ci sax xanaa gën ko leeral, muy bokk am xar. am koy dem bay laaj ni ñaar ñi bokk ndey ak baay wala ñaar ñi bokk baay wala nit ak doom, yooyu yëpp daanaka mooy lan waxoon la ñuy waxaat rek. am xar kenn du ni kaa ñu côté si jënd tabaski, tegal lii ma teg lañu jënd ci ma xar tabaskeeku, loolu bu boobaa amu leenum tabaski. xam maa nag fi nit ki doon waxee mooy moom dafa yor lëf ci xaalis mënut a jëndum xar, soxnaam am lum dencoon daal di koy may loola, bu fekkee soxna si daa yëkkati xaalis may ko ngir mu mottali ci mën a jëndum ko tabaski, loola dara new ci. waaye fekkoon soxna si dana jubloo ni dañuy côté si ñoom ñaar kii teg li kii teg la ñuy jënd ka bokk ndey ak baay ak nangam yooyu yëpp, kon mbokk mi doon laaj ñaar ñi bokk ndey ak baay, loolu tontu boobu da ci dugg. ki doon leerlu loolu itam loolu lu mën a nekk la, mooy da doon dajale ngir bëgg lu mu jëndi tabaski, soxnaam dencoon xaalis may ko ngir mu mën cee jëndum tabaski, ray ko ci kër gi, yéene ci mbooleem njaboot gépp, loolu lu mënu la. benn bi copp itam mooy jaay ci xar mi dara, loolu moo xam naa leeraloon nañ ko, bari na itam waroon xam-xam yu ci def ay leeral yu yaatoo yaatu. naa tas na mooy xar moom kenn du ci jaay dara. ci téere sax ñu ngi leeral ba ci yax gi yaxi xarum tabaski mi sax dañuy tere nga tay jaay ko, béjjén yeeg tànk yaag der baag yëpp ci am. kon ndax ñiy wër di dugg ci kër yi di jënd deri tabaski yi mën nañ leen koo jaay, kooku loolu wax déedéet. tabaski mi kenn du ci jaay dara, mën nañ cee saraxe mën nañ cee lekk,
buñ ne lekk nag xëy na am xar moom rawatina kër yi léeg-léeg am ñaar ba ñett lii ciy jóge mën a xëy na lekkandoo lépp du yomb kon bu boobaa itam lañ jublu wax mooy bu desee nga denc loolu mën na ne mën nga cee saraxe am na lu baaxoo xamee itam ci bisub julli ci maslaante ak ci ndokkalante xam naa dinañ ci ñëw kon bu ko defee xam naa jataay bi mooy doon jataay tàggatoo bi incha allah bu ko defee ñu tëjaale ko xam naa li nu tënkoon rek te mu doonoon pañ bu mujj bi ñu tënk ko xam naa muy wàllum julli gi kon day mel ni incha allahu rabbi lu jiit loolu itam baax na lool ci juróom-ñetti fan yi ak juróom-ñeenteelu fan yi baax na lool ci woor ko kon nga ne lu rëy mi ngi ci woor juróom-ñetteelu fan bi ak juróom-ñeenteel bi juróom-ñetteel bi yaakaar naa aljumaa lay doon juróom-ñeenteel bi doon samedi ñaari fan yooyu kon ku ko mën a woor baax na lool kon loolu ñu bàyyi ci xel naka noonu itam bu dee bu demee ba ca bis ba incha allah bu ñu ci àll yóbboo kon bëgg nañ ci njëkk nit ki muy julli ji sopp nan mu sangu bi muy sangu nag mooy sangum farata mi rek sangum ni ñuy sangoo farata kon waaye bu sangoo ni ñuy sangoo farata ba noppi ginnaaw sangu mi loolu nu sopp la da farata ci moom day jàpp nag bu noppee day jàpp bu jàppoo itam mu rafetlu na loolu itam mu sol ay yére yu yees bu doon ci julli àjjuma ñun yére yu weex waaye bu dee ci julli nii rek mën naa doon yére yu yees xëy na nag nit ki bu fekkee yére yi mu am yemu gën a fonk rek na sol yooyu boo amul lu yees lu musta sol itam yére yi mu yor na xool la yem ci gën a fonk mu sol ko bu ko defee daal di wuti jullikaay ba sopp na itam booy julli ji yoon wi nga jaaroon bi nga dem boo dee ñëw nga jaaraat weneen yoonu bokkut ak moom loolu lu nu rafetlu la sopp na itam maanaam teel a dem ndax ca jullikaay ba liñ ci jublu mooy jiitu fa imaam ndax dañuy wax ni imaam bi bu xasee ñëw du nu defaat dara lu dul julli du nu defaat dara lu dul julli bu imaam jullee itam julli gi yaakaar naa ñaari rakka la bu ko imaam bi jullee ba salma day xutba kon ñu soññ baax itam di teeluwaale xutba bi loolu lu ci baax la waaye ñoo xam bu ne salaamaaleykum rek ñu daal di bëgg a jóg kon nañu teelu xutba bu arab bi waaye di teelu xutba bu wolof bi yooyu itam yu baax la di taaxerlu itam doonoon ko leeral keroog ba imaam bi rendi di taaxerlu itam ba imaam bi rendi ndax bu fekkee njëkk ngaa reen bi imaam sam tabaski baaxul kon loolu itam mat na bàyyi xel bu baax a baax xam naa bëri na ci yi muy jàppalu yu bëri sax imaam yi dañuy jël gàtt bi yóbbaale ko ca kër ga yóbbaale ko ci jullikaay ba bu ñu demee rendee ko fa nga xam ne bu ñu jullee ba noppi bu ñu rayee xarum imaam rek moom day leer ci bopp yépp ni imaam rendi na ba noppi ku nekk boo demee sa kër nga rendi ñu baambaat ko keroog ni ñu ko waxee woon keroog itam sopp nañ li gën lool boo ko mënee nga rendi sa bopp naka doon itam maanaam bisu kori dañuy wax ne bu dee koree boo xëyee bala ngaa julli ji war ngaa dog ba yëg ni dog nga sa koor moo xam benn tàndarma nga lekk wala ñett wala loo doge rek bu dee tabaski nag dañuy wax ni boo xëyee sopp na nga woor ba julli ji ba ñëw soo ko dog boo ko mënee boo mënee doge ci xar mi dagg ci làkk ko mën cee jëfandiku kon loolu itam lu nu sopp la kon diggante boobu la nu wootee waaye nag am na ku mbokk bu ko doon laaj sax ñu ngi koy fàtte mooy bisu tabaski ndax woor ko bisu tabaski woor ko dafa araam dañ koo tere lu nu tere la kon bokk na ci bis yi nga xam ni kenn du ko woor waaye bu nu jullee bu itam rafet na lool ci ak jaamu yàlla la ginnaaw doo nekk ci jaamu yàlla di bisu ko ay di bisu mbégte ñu balante xaq si sunuy diggante kon loolu lu rafet la maslaante ji seetante ji balante ji xaq waaye jëllante njukkal ak xaddiyante teel ji rawatina yaakaar naa yaatu na fi Sénégal lool ay gis ni ku nekk dina reyum xar këram waaye teewul ku togg ba noppi tibb yóbbul sa morom kon loolu xeetu teralante la loolu itam lu rafet la xeetu baalonte xaq ak saafoante loolu itam lu ci rafetlu la kon loolu lu ma daba xel la xam naa ci tënk daal ci julli gi nañ ci bàyyee xel loolu lu am solo la nag balaa na ñoo xam dañ koy woyofal lool bu ne bisu xit bi rek moom dañuy toog ci kër gi xaar nit ñi ñëw ñu ren xar bi waaye seqib jéegu julli ji te loolu daa ma tax xel kon nañuy bàyyee xel ci sango gi comme nañ ko waxee ni sangoo farat lañ koy def boo noppee nga jàpp waaye bu nuy julli ji itam ñu sol yére yu yees kon liñ ci jubluwaay mooy yére yi nga gën a fonk nga mën koo sol kon loolu itam lu mot a bàyyi xel la li ñuy baamu itam bokk bu ko doon laaj mooy ndax boo amul xar ci bisu julli gi bu jàllee boo amaatee xar ma waaw ñaari fan yi leer loon nañ ko keroog
boo ci amee am xar ci ñaari fan yi ci topp ndax tabaski ñetti fan la mën nga caa rendi sam xar kon daal mi ngi noonu li ci ëpp solo daal ñu xam ne ak jaamu yàlla la gu sunu borom teg gum ñu digal jaar la ko ci sunna yent yàlla Ibrahim waaye sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla nag ku nekk rek sunu borom wax loo man la ci teg loo mënut tegu la ko ca kon loolu ñu ba ci xel bu baax a baax bañ koo jàppee am mbumbiin wala ñu jàppee ko ay caaxaan comme ni ñu ko doon waxee keroog ba loolaa ngi fekk ñu ci kon daal li ñu jublu wax mooy ku nekk keem na nga ko mënee na nga ko defee noonu léegi nag ana ki ko mënul kooku wàcc na ko ana ki ko mënul kooku wàcc na ko naka noonu itam noo mën a terale sa njaboot nga terale ko foo ca mën a yem rek nga yem fa te ban caa def tu ci bokkul xeeti yi ñuy faral di def itam di bàyyi xel gone yi bu baax a baax ba daan léeg-léeg bu julli gi jàllee rek di nga yëg réerum gone yi day bëri lool kon nañu sàmm njaboot gi itam di leen xool bu baax a baax donte nuyoonte geeg saafoante geeg balante àq geeg seetante gi mënut a ñàkk waaye ba mu tax nag ñu topp ko ba mu ëpp kon nañ ci bàyyi xel bu baax xam naa loolu daal bokk na ci yi nga xam ni nee nañ woon dinañ ko andi comme bu ko defee tëje ko jataay bi di ci profité bu baax a baax ci weeru màgg yi nga xam ne moom lañ nekk fukki fan yi di fukki fan yu màgg yu am solo ci diine lislaam kon loolu mën nañoo may ci kàddu mbooleem daare Mboro wala sax ñu ni mbooleem markasu tarbiyatul islamiya mbooleem donga yi toog ci barab yi di jàng ñëpp ak jàngalekat yi ñu ci profité di baalu àq ñëpp ci at mi di baal àq ñëpp di ñaan suñu borom boole ñu baal di ñaan yàlla defal nu tawfeex ak mën a ko kàttan ba nu egg ci bis bi ak jàmm day mel ni ñu ngi safoo bu baax a baax mbokk yi ni ñuy toppee jotaay bi waaye gis nañ itam ñoom it ni ñuy safoo bu baax a baax site bi di Daara J TV Mboro ba lépp lu nu dugal ñu di ko teewlu di ci bàyyi xel te nit ki li ngay wax ndax mu am njëriñ dëgg-dëgg faaw nu di ko teewlu kon loolu nu ngi leen ci jaajëfal mboolem xew-xew yi am itam ñu ngi koy bàyyee xel ci site bi ñu ngi koy ba xel muy siyaar bi am ci daara ji xew-xew yi ci doon am yépp gis nañ mbokk yi nañ koy yittewoo naka noonu itam congrès bi amoon ci centre d'éducation islamique nganuk jànkat yi ni ko mbokk yi doon toppee ba ci émission yi nga xam ni mbokki donga yi ñu ngi koy def di majalis waaye waxtaani Sëriñ Abdou Salaam yi nga xam ne ñu ngi koy jàllale ñu gis nañ koy toppe xanaa deen ci joxaat ay digg yu bëree bëri insha allah comme ni ñu ko waxee rek ci waxtaan yi te mbokk yi annoncé woon ko den ci ñëw ak yéen bu yaatoo yaatu ci waxtaani Sëriñ Abdou Salaam waaye ci njàngalem téere yi naka noonu itam ak xutba yi xam naa jéen ci joxub dit ki yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm insha allah bu ñëwee ci tabaski ni mu daan jàll rek nañ fexe ba mu jàll ko kon daal sant nañ ñëpp gërëm ñëpp xam naa wax ak ni mu demee ak fii média toll ak fi xam-xam toll ci jamono ji kon lépp loo xam ne jaar na ci site bi te xëy na jaarut yoon wala bëggewuñ ko woon noonu wala doonut lu nu rafet la ñu ngi koy dog ngànt ñëpp lépp loo xam ne itam lu ci rafet la ñu ngi koy sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu baax di ci bàyyi la waat xel ñëpp di ci tàllal loxo ñëpp rek ndax liggéey bi moom fu mu toll rek dama bëgg faa toll léegi moom incha allah kon mi ngi noonu daal ci markasu tarbiyatul islamiyya site baa ngi noonu waaye ci Daara J TV Mboro lépp lu fay rot ak lépp lu jaar ci liggéey bi ak ci liggéey sëriñ bi yëpp rek den faral di ko jàllale ci site bi di jaajëfal bu baax a baax itam ci taxawaay bi neen ko waxee woon ci tàmbali gi muy bokk yi nga xam ne ñooy nekk ci ginnaaw di jàppandal yëf yi ba ni mën di àddu ngeen di dégg waaye di man di janoog ñun muy Aseyni Fall ak Xaadim kon daal ñu ngi sant ñëpp tey gërëm di ñaan yàlla yóbbu ñu ci julli gi ak jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf